Ba ñoom nit ñu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax ñu ngi jàppale si moyen ñu ngi jàppale si moyen humain moyen matériel et tout pour ñu mën a def suñu liggéey moo tax si liggéey boo xam ne dañ koy def suñu activité régalienne la dëmb dañ nekkoon dans la zone effectivement sud-est du parc national du Niokolo-Ko nga xam ne benn brigade boo xam ne bu ñu tudd Hippocrate voilà moo jëkkoon dem sur le terrain bu mu déceler ay présence voilà anormale la ñu woo ñun aussi ñu mobiliser wu fii ñu dem en renfort bu ñu demee sur place autant pour moi ñu yegg si benn montagne bu ñu eggee ba foofu ñu fekk fa daanaka benn dëkk boo xam ne gars yi ñoo xam dañuy installé wu ñu yor seen matériel di gas ay teen yu xóot di naan di exploiter or te exploitation boobu dafa doon loo xam ne dañ ko tere surtout si biir parc national bu Niokolo-Ko Ba bu ñu demee fekk nañ fa ñu mot à peu près ay 32 personnes nga xam ne fukk ak juróom yi ay burkinabé lañu fukk ak juróom-ñeent yi ay malien lañu waaw sénégalais yi ñaam bëriwuñu mais juróom-ñett lañu waaw mais ñoom it mun nañ ne ñoom ñooy commanditaires yi souvent parce que ñooñu souvent sénégalais ñooy doon seen jaatigi parce que ñoom dëkk ñu fi su ñëwee léeg-léeg dañ leen di liggéeyal ñoom it ñu am loo xam ne dañ leen koy bàyyil donc loolu moo amoon dëmb mais bu ñu eggee foofu nag bu ñu leen gisee dañu woo procureur de la république mooy bu tribunal Tambacounda de la grande instance mu jox ñu ay instructions te si instructions yooyu la ñu nekk lii ba léegi. matériel yi lan la. waaw matériel yi ñu dem ñu fekk foofu moom fekk nañ fa fukk ak juróom moto fekk nañ fa ay marteau piqueur. faire face aux enjeux sécuritaires liés au parc national du Niokolo-Ko Ba. Vous savez, le parc national du Niokolo-Ko Ba est aujourd'hui, vu sa position stratégique, et en phase de certaines, effectivement, délinquants. Effectivement, dans le cadre de la surveillance et du suivi, voilà, et dans ce sens, nous avons des éléments qui sont sur le terrain. Mais hier, on était en patrouille de ratissage avec les éléments de la base arrière, avec voilà, la brigade Hippocrate, qui est dans la zone sud-est, voilà, qui a pu déceler effectivement une occupation illicite. Et quand nous étions partis sur le terrain, sur place, nous nous sommes rendus compte effectivement qu'il s'agissait effectivement d'orpailleurs qui occupaient le terrain pendant un certain nombre de moments quand même. Ça, pendant un certain nombre d'années, on peut dire. Parce que quand vous regardez effectivement le modus operandi et ce qu'on a trouvé sur place en termes de dégâts, voilà, cela veut dire que voilà, ils étaient présents dans la zone. Effectivement. Donc hier, on a pu quand même les saisir, les appréhender. Et du coup, il faut savoir qu'ils étaient environ au nombre de 32, et dont effectivement nous avions 15 Burkinabés, 9 Maliens et aussi voilà, des Sénégalais qui étaient au nombre de 8. Le matériel saisi, on a eu des groupes électrogènes au nombre de 7. On a pu saisir effectivement 14 motos.